gamme diw bi ngeen di seen nii bi moom mooy pour teint marron bi nekk ni si kanam waaye bii ni ma téye mooy collagène nag ku nekk xam na lu muy def nee naa la képp rek koo xamante ne dangaa bëgg a rajeuniru am delluwaat xale am teint boo xamante ne macha allah collagène bi laay moom ngay jëfandikoo waaye laay butéel bu verte bee tegee si sa kaw table boobu mooy pour teint noir ñu ñuul ñi waaw sa genre yi ak genre Maodo yi ñoo xamante ne ni dañoo bëgg dañoo yore teint noir bëgguñu seen teint changé benn yoon ñoom mun nañu jëfandikoo yee waaye ñetti boîte yu ndaw yi ngeen di gis benn boo si jël rek nee naa day dindi anti tache anti réew ak anti corps loolu aussi laay waa King Cosmétique ñoom ñoo koy jaay. xam nga diw yi daa baax ndax man moom xaw ma daanaka ci ay diw xaw ma ci lu bari. dëgg la mais nag bii daanaka daa baax donc ñu ngi wax. képp ku bëgg sa yaram liis baa nga bëgg rafet baa nga bëgg a weex tàll baa nga bëgg am teint marron wala teint noir demal seeti waa cosmétique ñoom ñoo nekk fële ca Pikine marché Zinc immeuble Khadija deuxième étage ñoom boo fa demee daanaka dinañ la jox nga di nga taaru boo bëggee am boo ñi nga xamante ni tamit dañoo bëgg ay kii mooy ancien yooyu noonu yu demee noonu ñoom am nañ yu koy joxe soo bëggee tamit sa biir dem ñoom jigéen ñi xam nga léegi dañuy lekk rek di tëdd ñoom ndeysaan ak di naan ndox mu sedd duñ def sport yii day baax ci ñoom ñu koy naan muy wàccee seen biir yi tamit ku bëgg am tamit sa teint nekk teint wu gune nga kii xam nga léegi collagène bi xam nga léegi mag ñi dañuy gune lu gis nga loolu waaw léegi nag yii boo ko jëlee da ngay gën a doon gone dëgg la dañ gën a delluwaat xale laay ñoom nag mën nañu jokkoo ak ñoom si 77 473 31 10 wala ngeen woo leen si 76 699 99 62 ñooñu ñooy waa King Cosmétique ñu ngi Pikine marché Zinc laay na dañ koy dooleel suñu actualité people du jour yi waaye di fàtte ko waale rek suñu cheikh internet yi ñoom ñu sappo diñu seetaan ni deuxième partie laay am nañu gan Samba Bongo la nam tey moom kër gi daa war a yëngu xam nga ku ne xam na ni jeudi kër gi day yëngu ak mardi ñu demee ci ki mercredi kër gi day yëngu mais ay lëndëg yooyu dañ koy nooyal mercredi jeudi mardi mercredi jeudi ñu toj ko ba mu nooy ku ne xam na ni nag ajjuma dañ koy nooyal tamit ajjuma diine la ñuy waxtaane dañuy am oustaz Miftaax mu wax ñu di ñu fàttali tamit suñu diine di fàttali ko tamit nit ñi ni ñuy doxee ci wàllu ni ñuy doxee ci jamono ji dañ koy am di bëggee ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp rek di leen ñaanal jàmm ku ci mel ni Thierno moom daanaka gëj naa koo dégg gëj naa koo gis Thierno foo ne Thierno ñëw fi nag daa xaw a voyagé Thierno kon ñëwal daa génn dëkk bi tuuti nekk fi Thierno ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom itamit daf ñuy suivre saa su nekk saa bu ma tànkate laay dañ koy dool suñu actualité people du jour doole ka ki nga xamante ne moom mooy Siteu laay nag ku nekk xam na Siteu na bi mu daani waaye laay tànni bi foo sànni matt mu takk ndax lu leen neex def nañ fa aussi tamit lu leen neex ba tax na nag ñu bëri nag laay di ko ñaawlu naa ñii xanaa ñoom amuñu kilifa ana seen kilifa ba ñuy solee genre colin gi nii di ko demee ci ay tànni biir laay non loolu moom du nekkul ci tànn béeru ci te xam naa goney carkindaa yi la rek mais loolu nekkul ci tànn béeru si te bin ko may ñoom rek ñoo ko fay def tànn béer yëpp koy def tànn béer yëpp xale yi lu leen neex la ñuy sol donc affaire bi moo demee noonu léegi lu leen neex la ñuy sol te mooy soirée yi rek yi ngay wax yëngal ndigg yi léegi yooyoo xew xale yi tamit ñoom foofu la ñuy doxee daanaka boo xoolee tey dañuy def ay col ko yoo xamante ne nii tey mën naa ni dañuy kii quoi ñu ngi koy defee nu mu leen safee mais nag loo ci mën a dégg rek ñoom xale yi carkindaa yi la xam naa nag mbégte lañ koy defee parce que seen mbër daa daan mbër mu mag daa daan mbër mu mag tey jii ni Siteu daan na Papa Sow loolu gars yi dañ koy feete moo tax nag xale yi xam naa seen xol a féex seen xol a sedd te ku ne xam na ni jamono ji tàngoor bi mi ngi tàggoo te tuutee ci des moo tax ñuy profité rek xam nga yooyu boo ko solee ci seddaay bi dootoo ko defati waaw mais nag loolu moom daanaka tànn biir yëpp la am tànn biir yëpp tey ñii boo demee ci soirée yi da ngay gis ñuy sol lu leen kii mais léegi dañ koo génnee ñoom ba ci tànn biir yi xale yi ñi nga xamante ni ñooy bëggee seen xolo féex dañuy feetu léegi ñu defee ko noonu mais nan yem ci loolu waaw noonu la demee daal ñoom daal ñu ngi noonu ñoom xale cerki daal mais nag Siteu moom da daan baax moom yi mu daan def xam naa nag waa koñ bi ñoo ko may parce que daf leen a bégal te it gis nañ ni muy taxawee ca koñ ba mu may leen tànn biir parce que am na ñoo xam ne ci tànn biir lañ gën a mën a dem mais Siteu moom da daan moom ñun liñ ko xamee mooy bu mësaana daan bu xëyee wala mu dem semaine bi ci topp mu may ay cant yu rëy mais xëy na nag waa koñ ba ñoo kontaan
ma def tànni biir ku ci nekk feete wu génne ci sa xol bu féex ak ci sa xol bu rafet donc te nan leen wax ñu gën a defaraat affaire yi rek ñu doxal dëgg la laay nag bu ñu ci jógee dañuy tàbbi ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Cissé laay nag Cheikh Ahmed Cissé moom nag tàbb na ci arrestation bi nga xamante ne nii dañ ko def ki nga xamante moom mooy Pape Alé Niang di journaliste d'investigation moom nag nee na nag Pape Alé Niang tàmm na saay bu naanee rek ba ne tatt day génn di wax loolu na nekkul na samay kàddu laay waaye kàddu Cheikh Ahmed Cissé la moom na dal na nag si kaw Pape Alé Niang bu baax a baax parce que nee na kooku li ko dal nii moom moo ko wutal boppam. non Pape Alé Niang li ko dal moom ki ko wax ni ko moom day màndi loolu Cheikh Ahmed Cissé waaw loolu moom man day su ma fekkoon di màndi du ma taxaw ci télé yi di ko wax ndax chaque jour ñu gis fi ku màndi te kenn waxu ko te it ñii màndi bari nan waaye moom tey Pape Alé Niang fi mu ne ñu jéem koo génnee foofu wala ñu ñaanal ko jàmm mu génn moo gën ngay ñëw di kii en tant que yow nee nga sëriñ ka kay sëriñ kay da ngay def rôle sëriñ vraiment di ñaanalaate waaw di ñaanalaate sax mais taxaw di wax ay di n'importe quoi yooyu baaxul quoi parce que tamit sëriñ da ngay def yëfu sëriñ mais boo taxawee tey naan ay diw day màndeeg yooyu léegi moom nan la def ba xam ni diw day màndi loolu la jar a laaj voilà noonu la dem xam nga du ci sori ay comme ay sëriñ lan moom nee nan ay moom nan la def ba xam ni Pape Alé Niang day màndi même bu doon màndi sax waru koo wax donc da ko war a suturaal sutura si yàlla mi nga xam ne moo nu sàq mi ñuy suturaal de moom kiy wax loolu noonu Cheikh Ahmed Cissé yàlla nga koy suturaal ci ay mbir yu bari kon na bu gisee nit def leen wala même bu fekkee sax da koy def mu fekkee ko wala mu kii mel na ko suturaal kon Pape Alé Niang bu defoon leneen tey na ma yàlla baal mën na koo waxee mais Pape Alé Niang bu màndiwul buñ ko jàppee bu ko mënul ñaanal na ko bàyyi si bi na noppi moo gën a rafet quoi ci gis-gis ci sama xel mu gàtt quoi d'accord waaw Pape Alé Niang moom ñëpp xam nañ ni journaliste la day wax day wax parce que tamit li muy liggéeyam la moom liggéeyam kenn ŋàññu ko ci dëgg la donc bu mu wax kenn ni day màndi léegi moom nag ni mu def ba xam ni diw day màndi loolu tamit problème la waaw wax nga dëgg laay moom tamit nu mu def ba xam ko te laay nag laay jamono ji nag ñu bëri nag génn nañu di ci àddu parce que dañoo seetlu ni moom mi nga xamante ne moom mooy Cheikh Ahmed Cissé day topp trop ci wax yi comme mbokk sëriñ la boo xamante ne ni tout le temps laay dañ koy dégg xam nga muy wax ci kii wax ci kee te nit ñi nee nañu ab sëriñ warut a comporté woon noonu dangaa war a maandu waaw mais xam nga turu sëriñ dafa doy waar yow boo ko nekkee rek am na yu bëri da nga ko war a daw man sëriñ yi ma gëm mooy sëriñ yi nga xam ne dañuy toog ci seeni këri diine di def liñ leen defloo di wax liñ leen waxloo di jëf di digal nit ñi lu baax di tere nit ñi lu bon man ñooñu laa jàpp ni ñoom ñooy sëriñ yi quoi parce que sëriñ doo nekk ci lay di xarab nit xam nga sëriñ yi nga xamante ni ñoom la ñuy wax sëriñ dëgg de réel duñ def loolu ñoom dañuy gis nit sax boo xam ne day def naka su dul noonu ñu jël ko defar ko tey bi mu xamee ni Pape Alé Niang day màndi mënoon na ko woo ni ko Pape mënoon ngaa bàyyi lii ndax lii ak lii baaxul mais moo gën ñuy taxaw ci télé yi di ko wax lu rafet daa gën lu rafet daa gën lu ñaaw waaw mais tey lu ñaaw nga gën koo ñaawal day gën a ñaaw rek waaw li waykat bi naan ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw te lu mu ci waxaat rek tey safaan day gën a ñaaw dëgg la mënoon na koo rafetal waaw laay bu ñu ci jógee dañuy tàbbi ki nga xamante ne mooy Ngaaka Blindé laay nag Ngaaka na démb dañoo gis ne dafa jël chaise ci jàkkaarloo ak yaayam laay di ko wëyal waaye boolu ci